coach Moustapha Samb de Xewergui seen premier match tey ngeen mënee Diamaguène première mi-temps mais deuxième mi-temps ñu gis ne l'équipe a un peu reculé ba égalisation tardive bi am côté Diamaguène ban jàngat nga ñu mën a defal après analyse boobu. oui sama joueur yi dañu topp euphorie bi match bi ñu mënee 1-0 au lieu que ñu jouer seen jeu ñu bàyyi carrément seen jeu topp li Diamaguène toog leen seetaan ñoom ñuy construire effectivement boo seetaanee équipe mu construire day dugal da lay attaqué te day am dara ci yow ñoom ñu bàyyi carrément seen jeu topp jeu jàmm loolu moo ñu rey ñun. mais ngeen di football ak gabarit yu ndaw ay Ablaye Taban Amadou Taban Obey Taban gis nañ ne ñoo leen créé beaucoup de difficultés seen joueurs yi dañu am problème marqué leen parce que gis nañ aussi la gestion du profondeur de la défense de Xewergui aussi dañoo amoon ay difficultés si ce côté. waaw mooy li may wax rek ñun on a joué sur un 4-3-3 mais qui se transforme en 4-5-1 en défense donc 4-5-1 boobu da leen di réeral 4-3-3 bi la ñu gën a miin moo tax ñoom ñu topp effort booy yi gàtt yooyu ñoom normalement ñoom ñoo war a am problème ñun waruñu am problème boobu mais ñoom booy dañoo topp seen jeu di leen seetaan ñee di construire di ñëw loolu moo ñu rey. merci avec Babacar Ndiaye le coach adjoint de Xewergui de Diamaguène plutôt ñu gis ne Xewergui daf ko bett si biir match bi teel ko dugal bu première mi-temps mais vous n'avez pas les gosses n'ont pas bàyyiwuñ topp ci ji daaw surtout Ablaye Taban ak Obey ak Amadou ñu jël seen responsabilité ba égaliser tardivement surtout deuxième mi-temps bi ngeen yor bal bi la consigne c'était quoi da ngeen respecter seen plan de jeu attaque placée ou bien que da ngeen waxoon ne tôt ou tard équipe bi dinañ ko dugal. gars yi maa ngi leen nuyuwaat yéen ñëpp yéen wax ne affaire bi nawetaan la quoi te boo xoolee match bi xaw na serré ñaari équipe yëpp quoi Xewergui dugal na première waaw mais terewut aussi bàyyiwuñ ñun aussi am nañ ay joueurs de clé yoo xamante ni à tout moment mën nañoo ñëwaat li mel ne Ablaye Baba aussi ak Pam Ndiaye aussi gis nga moo marqué bii bi football daal moo nekk en daal benn la quoi ñun ak Xewergui benn lañ mais ci biir terrain moom aussi ku ne da ngay défendre sa koñ aussi football nañ ko ci match boo xamante ni tamit ku nekk ak sa temps fort aussi Xewergui bi amee temps fort marqué na ñun aussi am nañ ko amaat ko mën nañu ko dugal ñaar ba ñett waaye malgré tout nag comme que nii la demee comme football la nul la ak victoire ak défaite te yàlla lii la indi kon dañ sant yàlla quoi. mais ñu gis ne poule bi presque boo xool équipe yi ci nekk yëpp ay voisins lañ ay derby lañ parce que tey nan ngeen di aborder match yooyu noonu presque boo xool match yi même contenu bi lay doon wala chaque match ak approche am. ah bien sûr même contenu lay doon parce que boo xoolee ñun ak Jokko daanaka ay dëkkandoo lañ ñun ak Xewergui yaakaar aussi noonu. Jokko ak Diamaguène presque même équipe bi la benn la ay voisins lañ ñoom ñaar mais en tout cas daal moom mooy ñun amuñu kenn ku ñu bàyyi xel ci poule bi dañoo gëm ne ñun ñooy favori ci poule bi te incha allah liñ ci war yëpp dañu ko def waaw duñ bàyyi kenn nag mu jàll incha allah. merci gars yi mi ngi noonu c'est terminé le direct depuis 15 heures ici au stade Iba Gueye de Mbacké on vous a retransmis 2 matchs en première heure on avait Ten bi opposé à Jant bi Ten bi a fini de battre 5-1 Jant bi mais Jant bi n'a pas démérité parce qu'on a joué sous une chaleur époustouflante mais l'équipe de Ten bi a été beaucoup plus réaliste avec Etienne au milieu de terrain Zin et Daouda dans l'attaque aussi Boulaye et le numéro 18 qui a fini de faire un triplé mais Fabi aussi s'est manifesté durant ce match en marquant un but une belle et séduisante équipe de Ten bi mais Jant bi comme je l'ai dit aussi avec ces joueurs expérimentés à Adebayor ils ont su résister en marquant ce but mais tardivement ils ne sont jamais remis des 2 premiers buts encaissés en deuxième heure on a eu une belle opposition entre Diamaguène et Xewergui. Xewergui a pris les devants très tôt dans cette première mi-temps à travers Coly Faye Diouf, mais cette équipe de Diamaguène a dû répondre. Je disais tout à l'heure que la famille Taban a produit d'excellents joueurs. On a vu aujourd'hui Obey Taban, Amadou Taban, mais Ablaye Taban magistralement au milieu de terrain a su décanter la situation avec l'égalisation de Pape Ndiaye Kheuti à la dernière minute du temps réglementaire. C'est un grand joueur, c'est 2 belles équipes. Amdaw du côté de Xewergui aussi a fait sa partition. C'est un derby qui s'est bien terminé. Les 2 matchs aussi ont été vraiment beaux à voir. On se donne rendez-vous à demain dans d'autres directs sur 2MTV et Xibar Rewmi TV.